asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi ngi leen nuyu bu baax di leen jaar. Naby Vision. suñ kaddu tey yi nag kaddu dëgg la goo xam ne dafay ñeel responsabilité yi nga xam ne ñoo jiite réew mi ci seen doxalin commencement ak bu tey. gis nañ ne réew mi bi mu yëngoo ñu jël suñu matukaay jël suñu patriotisme jël suñu bëgg réew mi jël suñu dëgg ànd ci ak parti bii di Pastef au cause président Ousmane Sonko ñuy xeex fàtte xajul fii mars 2022 asafula 2022 bii ñu génn bul fàtte ne président Ousmane Sonko bëgg na ñëw lew nañu seen fii. Naby Vision am lu fi xew ñu am ay mbiruñ publier fañ jaar ak xeex bañ ca xeex ak lañ ca ñàkk ba bëgg Ousmane Sonko ñëw te booba nekkutoon président nekkutoon ministre pour ñu xam ni réew mi waruñoo aaye kenn mu dugg fu ko neex ñu xeex ci daj ci lu nekk ba Ousmane Sonko dugg fii lew nañu seen. am na yeneen këru diine yoo xam ne su fa daan ooj téléphone pour dem fa dañ ko wax naan kilifa gi dafa fattu bari na ba ci la fay campagne yi sax loolu feeñ na ci ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Naby Vision. man da sama bopp laa xam xaw ma keneen lu ma musul nangul Macky Sall doyadelee ko suñ këri diine yii du ma nangu kenn ku ko commencé wala ku koy def moo xam jumte la moo xam tayeef la bu mu ci mënti doon. bi ci jiitu parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee nañ wëpp nga jug dem ñaari këru diine ñu gis ko teg suñ bët ñu toog ñu ne waroon naa ñëw Kaolack lee tax waroon naa dem feneen lee tax ñu teg suñ tànk noppi ndax cofeel. Naby Vision. am ay nawla yuñ bokk ak fii ci kër gi lu nekk ñu koy wax ñu koy dégg mënuñoo xam ban lay la mënuñoo xam lañ leen wax parce que saa su fii lay dafay sës dafay am ay argument wala dëgg dafay am argument man nag nit laa koo xam ne dëgg ju ma nit wax lu métti métti danaa xam ne dëgg la. démb tey mënumaa génn toog fenn ci sama nawle yi ma daan toog fii ci lew nañu seen amut moo xam ay yàqkat lañ moo xam ñenn ñaay defarkat lañ waaye ku ci nekk ak sa gis-gis te seen gis-gis yooyu yee na ma tey wax nañ dëgg ci ma sama kaw mooy ndax ñii dañoo bëgg a jël yëf yi la ñu métti woon ci Ablaye Wade. Naby Vision bañ leen dafa jugee ñu indi Macky Sall mu métti waat ñu si Macky Sall ñu leen dafa jugee ndax ñii dañoo pare pour continuer noonu wala lan mooy amul benn këru diine bu mas a taxaw moo xam xalifa généraux wala bu mu mënti doon ànd ak ñun ci xeex bii nii amul ñoom ñooñu ànd ak ñun ci xeex bii ñu xeex ba daj ba am liñ bëgg ngeen seppi ñaari këru diine dem fa ba attaa jàngo bi ngeen dem ca jàngo bi war na parce que ñoom dañoo xeexoon ci combat bi wax ci ba wax jotee léegi nag bu fekkee yëfi maanaam yëfu par la wala yëfu dem fu leen neex la ñun ñu xam ça c'est fii dafa doy parce que li tax mooy bii mooy 2 fois président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko dem ñaari këru diine ñëw toog continuer dem seete yeneen président ñu wax ci ñu lay ci wax ci loo xam ne nii lañ xamoon la pour lu dalal maanaam ñi nga xam ne suñu nawle lañ nekk ci biir kër gi loolu weesu na ñu gis premier ministre def lu mel noonu encore. Naby Vision. gis nañ mu def ko tey léegi nag dañuy laajte ba xam maanaam Sénégal ñaari këru diine ngeen reconnaître yéen état bi wala lan moo xew ñu xam ñun man lu ma mën a am ci kaw suuf lew nañu seen moo ma ko gënal lu ma mën a am ci kaw suuf xalifa lew nañu seen bii mooy sama kilifa mooy sama xalifa ak lu mën a xew xeexal réew mi ci lañ nekkoon réew mi xeexal nañ ko ba mu jot liñ yaakaar ne mooy indépendance am nañ yemale kilifa yëpp te lii ñuy commencé di def ni nag dana jaxase lu bari boo mënee demal fépp boo mënul dajal fépp nga toog ba man ko lii mooy dëgg soo ko mënul toog benn xalifa général gënu fi kenn benn xalifa général nag laa wax gënul benn xalifa général yaakaar gi am ci moom la ñeneen am ci seen xalifa général yi te man nag li may wax ni sama dënn laa ko jëlee te lu ma métti la parce que li tax mu métti ma mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko mu jàll président Ousmane Sonko def na ko tey Cheikh Tidiane Dièye bi mu ñëwee fii ka wax tegul tànkam lew nañu seen xaajale na dafa dem fu ko neex retourné ñibbi. Naby Vision. yaa ngi dégg ak yeneen seen yeneen ministres yi nga xam ne ñu ngi nemmeeku nit ñi di génn amul ku ci ñëwagum fii lew nañu seen te bu fekkee ay taalibe yoo xam ne yuy bay la ci àll bi kenn ëppalewu ko lew nañu seen ak Medina taalibe yuy bay rek lañ am ñoom amuñ benn taalibe boo xam ne du bay moo xam Saalum la moo xam Ndukkumaan la yaa ngi dégg ñu xam nan la ñuy développé réew ak lan la nag la de bu leen rafetal taxee jug wala bu leen rafetal taxee jug nañ continuer lii ñu wax beneen bi ci des ma ñëw ci affaire CEDEAO bii buñ fàtte ne ñun ñoo doon taxaw ne bu fekkee ne CEDEAO da nar naa dal ci kaw Mali wala ci kaw Burkina wala ci kaw keneen ñun Sénégalais danañ ci jël si matukaay bañ koy wax démb ñu yoraguñu woon nguur kon bu ñu yoree nguur tey buñ jàmbu ñooñu ndax buñ fàtte ne CEDEAO moo
moo àtte Ousmane Sonko na Macky Sall li mu wax dëgg la ci ay fen moom CEDEAO fii la tax Juan Branco taxaw di wax CEDEAO président CEDEAO bi ne ko waroo mën a wax yeggale woo nangam ak nangam ak nangam fàtte dafay xaj. Naby Vision fàtte xaju fii dama ne sëñ bi nañ continuer nañ commencé woon te bañ a dugg pexey tubaab yi bañ a dugg pexey yenn yii nii li ma gën a yitteel ci wax ji nag mooy naka ngay àndeek ay nit ñu xeex pour ñu ay appel d'offre appel nangam ak nangam pour lan loolu pour lan. képp koo xam ne taxawoon nga xeex pour Sénégal pour Ousmane Sonko am jàmm pour réew mi nekk jàmm pour réew mi développé wu ñooña nañ xool gone yi ku ci nekk fañ la mën a dugal nga liggéey ñu dugal la fa nga liggéey lii mooy dëgg ku ko wax ak ku ko waxul nit mënul perdre temps ak lépp ci yow nga pare naan nangam ak nangam ak nangam loolu ça c'est fii dafa doy beneen bi ci des mooy maanaam man lu ma métti ci Ousmane Sonko ak lu ma métti ci Diomaye ma wax ko te dee mooy dem giñ dem kër kilifay jàmbur yi neenal suñuy kilifa mel ni ñoom reconnaître nit ñi wala xamuñ ñu loolu pour lan man sama kilifa moo ma gënal lu ma mën a am nag su fekkee li may continuer ça c'est fi na doy na dem bu fekkee lii la ko bëgg a continuer nañ dem Sénégal fii ñoom ñooy nañ boole lépp ñu nekk ndey bokk bàyyi boole kon boo jugee pour seeti Naby Vision njëkkee ko fa mu waree muy Ndakaaru nga xam ne laa yéene ñu ngi fa soo fa jugee soo dem feneen soo fa boo mënta matal baal ba mën a matal dem def loola wala boo mënta matal nga yebal ki nga yebal mën a matal ci tànkam mais dem fii bàyyi fii loolu pour lan loolu mooy mel ni ñi ñoo gën ñi loolu lay xaw a ndoro ñun am man démb ba tey mënu maa génn ci sama ndaw lay foo toog ñaa la waaye seen waa ji nanga looy tontu amoo looy tontu lan ngay wax nañ ñu bu ñu dara sax yow bu suñu kilifa yooyu defuñ ci dara nañ ñu sagal ñun ñi nga xam ne combat perte nañ suñuy pàkk perte suñuy oto perte suñ doole perte suñ lépp perte suñ alal def ci suñu temps daj ci lu nekk yaa ngi dégg léegi nag après lu ñu war a servir mooy dem xooli nangam ku ma am ndey ak ku ma du loolu loolu d'accord ma ci nañu respecté kilifa diina yépp moo xam Laayeen la moo xam Ñeseen la moo xam Medina la moo xam Medina Gunaas la moo xam Touba Tiwaawan ñoom ñëpp benn kër kilifa diina kese la mooy lan mooy kenn ku ci nekk da nga am koo jokku gëm ne moom moo la mën a yeggale kon nañu respecté wante Naby Vision nañu respecté wante lii ñuy commencé nag du yegg parce que lu tax du yegg mooy nit ki ak lu métti kilifaam moo sax ci xolam boo ko respecté mu respecté la boo ko sàgganalee mu sàggan la ak ku mën a doon nag yoon bii ma gis ngeen commencé ko doxalee nag ci kër kilifa diina yi saa fii dafa doy jërëjëf. non réew mi gars yi ziar naa patriote yëpp mais gars yi non dama dégg Amadou Ba nee na Amadou Ba ancien premier ministre ancien candidat wu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba nee na booy di dem ci gaal gi dafa am benn gaal benn naufrage bu am donc man yéex naa ko sax yëkk mu ni booy di dem dañuy daw misère bi ak pauvreté bi nekk ci dëkk bi moo tax ñuy daw mu ni muy woo gouvernement bi pour ñu jug ci affaire booy yi nga xam te ni ñoo nekk di dem ci gaal yi mu ni booy dañuy daw misère ak pauvreté bi nekk ci réew mi moom la ñuy daw ci gars yi nguur gi nga xamante ni maanaam 2 mois 3 mois lañ fi defagum. Naby Vision mu ni gars yi dañuy daw misère bi ak pauvreté bi nguur gi nga xam ne ñoom nee nañu nguur gi fi nekk nii programme PSE bi moo nekk di daw ba léegi ñoom ñoo ko wax de ñu ni nguur gi amul programme PSE bi moo nekk di daw ni ba léegi ñoom ñu ni moom moo Amadou Ba moom candidat Benno Bokk Yaakaar moo wax loolu ni ñu koy sax Abdou Mbow député mu ni day bind question écrite premier ministre Ousmane Sonko pour lu jëm ci booy yi nga xam te mooy gaal googu suux mais sénégalais est-ce que gis ngeen politiciens yi ñàkk respect gi ñu ñàkk respecté waa Benno Bokk Yaakaar politiciens classiques yi fi nekk ñi nga xam te ne ay politiciens classiques lañ yàgg fi pendant des années 12 ans nga nekk ko ci réew Sénégal li fi dee ci géej li fi dee ci yoonu Nicaragua bi Sénégal yëpp teg seen bët depuis bi Macky Sall nekkee ci nguur gi ba ni mu fi jógee musul am ci réewu Sénégal. Naby Vision nguuru Macky Sall li ñu rey ci jeunesse sénégalaise ñu dem ci gaal gi musul am ci nguuru ci histoire politique bu Sénégal avant élection yi ni booy yi doon demee musul am histoire politique bu Sénégal est-ce que mus ngeen dégg Macky Sall bind benn tweet wala mu dem benn message pour jaale Sénégal yi seen doom yooyu dee ci gaal gi musul am te bu benn nit dee Espagne wala France mu jaale mais mus ngeen dégg Macky Sall pipé moo ci jeunesse bi doon dem jël gaal yi di dee Macky Sall mus cee pipé mus koo sax yëgal boppam jeunesse bi ñu doon rey ci terrain ci suuf ci manifestation yi Macky Sall mus cee pipé moo Amadou Ba nekk na fi premier ministre ñaata temps benn yoon la mus a dem seeti benn naufrage mooy bi amoon Saint-Louis te 20 de personnes dee ci la Amadou Ba demee parce que candidat la woon politique a taxoon mu dem fa te ba mu fa jógee xam nga lu mu déclaré dafa ni booy di dem ñenn ñi am nañu liggéey ñi ci des duñu ay sénégalais loolu wax de dañu ñi des duñu ay sénégalais ñi ëpp ay guinéen lañu te mu ni booy am nañu liggéey
dañoo bàyyi seen liggéey fi bëgg a dem donc du question pauvreté yooyu moo tax ñuy dem moom loolu loo xam moom Amadou Ba. Naby Vision tey nee na booy dañuy dem pour daw fuir misère ak pauvreté bi nekk ci dëkk bi muy interpeller gouvernement bi di interpeller premier ministre. gis nga façon politique bii nii moo tax sénégalais yi baleen façon politique bii moo tax sénégalais yi génn ci yéen sénégalais bëggul naxante dañ bëgg nit ñi di leen wax dëgg dañ bëgg bu ñu amee métti ngeen yëg leen seen wet mais démb yàggul bi ngeen jógee ci nguur gi yow ni ñu ko sax Abdou Mbow mosoo bind question écrite ci lu jëm ci affaire migration bi ni li booy dee mosoo ko bind assemblée nationale ñaata at 12 ans nga nekk député mosoo bind lu jëm ci migration bi lu jëm ci booy doon dee ci gaal gi fi Macky Sall di nekk tey nga ne da ngay bind question écrite premier ministre Amadou Ba moom waxuma ay waxam moom waxuma ay waxam parce que li may wax ni opposition bi en fait amuñu lu ñu wax ni gars yi doxalee amuñu lu ñu wax ñu doon wut occasion bu ñu tëb am benn gaal gu suux rek ñu tëb ci mais ñoom ñeneen ñoo war a wax ba mu des waa Benno Bokk Yaakaar Macky Sall gi mu àndal lu jëm ci migration lu jëm ci booy di dee ci gaal yi maanaam ñëpp mun nañoo wax ba mu des ñoom waruñ cee pipe moo depuis 2020 yi ngeen gis nii yëpp ay article la yoo xam ne du sax ay presse sénégalaise 2020 2021 2023 li dee ci réew mi kenn xamutoon article yi yëpp ay presse tubaab lañu di expliquer ñaata sénégalais naufrage am boo xam te ni 400 personnes ñoo dee 400 personnes ñoo ci dee Macky Sall mosu cee wax am boo xam 400 personnes ñoo dee des sénégalais Macky Sall mosul jaale mosu cee wax sénégalais di ci indi ñëw ñëpp di ko coow mosu cee ubbi gémmiñam Nicaragua bi xale yi di dem di bëtt di dem Espagne fii bañ naan élection yee tax ñu ubbi van yi booy di dem fii la ñu fekk est-ce que mos ngeen gis Amadou Ba ubbi ci gémmiñam Naby Vision Abdou Mbow mos na bind lettre taxaw assemblée nationale pour ñu expliquer gouvernement bi expliquer mosul am donc tey lañ koy def moo tax bëgg sénégalais ngeen yeewu xam ne ñii duñ ay nit jaruñu sax déglu askan wi intéressé wu leen seen lépp politique la